ba léegi ñu ngi fi nga xamante ne bii moo di Esplanade Grand Théâtre Wally Seck amoon na fi li nga xamante ne bii moo di bësam bu rëy bi nga xamante ne chaque année la koy def waaye nag mënuñ dañ fay ñëw fekk fi ay nitam ay feccikatam ak i mbokkam ak ñi nga xamante ni ñoo ko jege ñu daje ci kenn ki nga xamante ne bii moo di Armand Ndiaye mënuñoo ñàkk bañ a wax ak moom Armand ci roone sant Serigne Touba. maa yaa ngi ci jàmm. sant Serigne Touba. bonne et heureuse année. merci à vous aussi. looy wax say fans. fans yi ñu leen wax ñi ñaanal rek ndax xam naa ne ñun moom soxla nañ ay ñaan torop waaw ndax on est là pour vous les fans waaw ku ñu xool xam ne amuñu 24 amuñu 31 amuñu fête dañuy bàyyi suñuy kër suñuy njaboot lépp pour bégal leen kon soxlawuñu ci ñoom lenn lu dul ñu ñuy ñaanal waaw. tey bésu Wally Seck bi nan ngeen ko waajee. waaw comme d'habitude Wally dafa cëral bis moo xam penc bi la moo xam foog la moo xam Thiès moo xam Gambie moo xam Grand Théâtre moom dafa cëral bis pour moom bu jugee fu mu dugg dafa war a toj avancé dem xooli leneen kon bu ñuy wax ci wàccaay fi la ñu fanaan ndax ñun suñu lépp dañ koy waajal wax dëgg yàlla. Armand say xeetu fecc lan la. dañuy jéem rek di jéem di bëgg a bëggal gars yi rek. bàyyi li ngay def yow li ngay def ni jéemoo Armand yaa ngi wàccee dëkk bi ku la jàngal fecc. déet wàccee dëkk bi Macky Sall dina ma wóol de kon. ku la jàngal fecc. bon fecc de wax dëgg yàlla xëy na est-ce que du deret xam nga deret dafa xaw a métti. nekk wala. waaw man sama papa doon tëgg sabar sama yaay doon fecc ma nekk fecckat sabar yàlla suñu borom boole ma ak Pa Moussa Sonko mu koy nuyu c'est un frère waaw kooku moom c'est un plus qu'ami wax dëgg yàlla ñu sekk lu bëri mu gis ma ci mbedd bi may fecc sabar mu ne ma kaay yow tu peux être un très grand danseur loolu ku ñàkk ki ñaan moo ko mën di ko ñaanal moom it Baye Mouhamed yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw moom moo ngi fële maa ngi fii waaye teewul waaw picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf maa ngi moom lu ñu sekk moom xam na man xam naa yàlla xam na waaw di ko wax bonne et heureuse année à toi aussi mon frère. sa digganteeg Wally Seck. ba soirée bi du jeex. da nga ñu ciy ñamal tuuti rek. waaw Wally moom xam nga Wally ndeysaan li ma wax fële rek kum ci wéetal nga ne yow la gën a bëgg Wally keñ moom Wally yàlla Wally moom nañ ko def ni ko yàlla def mu noppal ni ku ko ci deful ni ko yàlla def du la jaaxal du la sonal da lay ray nga dee. barki sëñ soxol bay dagg. tey loo nar fii ci kaw. waaw comme d'habitude on va casser la baraque. yëngal daal. non yëngal gësam toj jàpp yi macc dàll yi bokk rosa yi fii waaye yow greffage yeeg périg yëpp ay naaw tey. salaale daal def lu ñu sàmm. lay damay wattu ndel léegi man ci kaw seen bi tey. kon on se capte ci kanam kon. léegi yow merci Amath.